salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu bokki jullit yi bokki taalibe yi ñu ngi leen di siyaar di leen baalu xaq te di leen baalu xaq di am mbégte ak kontaante ci daje gi ñu daje tey di am tamit yéene rek seddoo ak mbokki taalibe yi xam-xam bu doy waar macha allah muy xam-xam boo xamante ni bépp liggéey bu nekk ci nit ki moo xam xam-xam bu ñuul lañ ko defaree moo xam bépp xeeti xam-xam bu mënti doon ndax xam-xam bi ki ñu ko jox nee na ne fekkente ni xeet yi nekk ci àddina gi yëpp mboolem xeet bu ci nekk dañoo dajee def lañu xam ci xam-xam ba noppi def ko ci jaame ci nit ki boo ko defee lii mu dañ ca saasi incha allah ci kàttanu yàlla bu ko defee xeetu dindi liggéey la xeeti dindi cat xeeti dindi bépp bon bu ne ci nit ki la incha allah ñu di ko séddoog suñu bokk taalibe yi leen wax ne nañu abonné ci seen YouTube bi te bés cloche boobu nga xamante ni mooy waral bépp vidéo bu ñu dugal ñu mën cee jot te partager lien yi ak vidéo yi ngir bokk taalibe yeeg mbokk jullit yëpp kenn ku ci nekk mën cee jot bu mën cee jëriñu incha allah ndax abonné yi ñuy abonné ci chaîne bi dañuy may maanaam dañuy soññ dañuy gën a ñaax ngir ñu gën a sawar ci di dugal yeneen xeeti xam-xam bu ko defee tamit bu fekkente ni nit dafa am xeeti xam-xam boo xam ne yittewoo na ko incha allah bu ko defee ci commentaire yi danañu ko dugal leeral ci bu soobee yàlla suñu borom subhanahu wa taala kon tey ñu àndi leen na ñuy dindee liggéey ak bépp xeeti def goo xam te ni loxoy doomi aadama mi def nañ ko mu jëm ci nit ki te mu bëgg koo dindi ci yaram ba set wecc incha allah day bind fii jii di xaa lay bind da koy bind comme ni ma ko bindee nii téeméeri yoon lay bind fii jii di xaa moom lay bind téeméeri yoon ci gannaaw ba mu bindee allahu kun bismillahi rahmaani rahim bu bindee fii jii di xaa téeméeri yoon mu bind benn qul yaa ayyuhal kaafiruun benn yoon daldi bind suratul ixlaas qul huwallaahu ahad benn yoon daldi bind qul a'uuzu bi rabbil falaq benn yoon daldi bind qul a'uuzu bi rabbin naas benn yoon bu noppee daldi koy tëjee allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallama tasliman fa yakun amin bu bindee lii ba noppi nag day wut laalu nguy lay wut incha allah bu wutee laalu nguy boole ak moom sangoo ko ñetti fan bu soobee yàlla bépp liggéey bu mu fekk ci nit ki bépp xeeti def bu mu fekk ci nit ki moo xam sëf la moo xam liggéey la moo xam fekkonte ni liggéey boo xam ne dañoo dem ba ci almeer suulaale ko ak néew sax liggéey yooyu ñoo gën a naqaree dindi bu soobee yàlla lépp bépp xeet liggéey ba ci liggéey bu mel noonu bu ko fekkee ci nit ki dina ko dindi ba mu set wecc ñetti fan la koy sangoo incha allah foofu la ñuy yem tey di leen wax ne yeneen xeeti xam-xam ñu ngi fi yoo xamante ni séddoo ko ak mbokki taalibe yi rek lañ bëgg incha allah bu ko defee ni ñuy ñaaxee ak ni ñuy dolee courage mooy ñu abonné ci chaîne bi te partage vidéo yi te képp koo xam ne am na ci ab laaj rek wala leneen lu mu bëgg a laaj mu def ko ci commentaire yi incha allah salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.